salaamaaleykum mbokk internet di jaajëfal naa leen bu baax a baax ñu dem teewlu ji révélation Cheikh Bara muy entretien bi nga xam ne amal na ko tey jii ci Walf TV maanaam Walfadjri moom ak ki nga xam ne moo di Pape Makhtar Diallo ku nekk xam na nag si li mu ñëw mais man sama gars yi dafa am foo xam ne en tout cas Cheikh Bara daf ma faa dajji quoi je pense que dinaa leen ko tegal ngeen seetaan mooy que président Diomaye lay tudd di tudd Massicou daal voilà Massicou je pense que ñii siiwul TikTok bi war nañ koo xam voilà Massicou ruuc mucc duuc waaw kay xam naa gars yi war nañ koo xam Cheikh Bara nag daf ci def ay révélation mais man damay ree bay bëgg a dee président Diomaye démb ku nekk xam ne dafa am benn interview bu mu doon def ci palais de la République seqoon ko ak ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang Moustapha Diop ak DC bu RFM ñëpp ràññee nañ ko lool Cheikh Bara nag def na révélation bu extraordinaire ñu dem teewlu ji Cheikh Bara nag moom nee na moom Diomaye li mu bëggoon a wax moom moo tax wax ko quoi Cheikh Bara man fu muy jël information moo ma jaaxal nee na li Diomaye li mu bëggoon a wax li maanaam li taxoon a jóg li nga xam ne moo di interview bi Diomaye addu si quoi nee na day bañ a daanu si PS Cheikh Bara bi non man daal sa nom laa daal man jaaxal na ma trop sama gars yi xaw ma nag yéen jaaxal na leen ou pas mais gars yi comme ni ma leen ko waxee à tout le temps mooy que like la vidéo maximum ngeen partagé ngeen def seen avis ci li nga xam ne moo di commentaire yi fin ba nag dañuy ànd def jàngat bu extraordinaire let's go ñu dem teewlu ci Cheikh Bara du début jusqu'à la fin ba ñu def jàngat let's go. mais président bëri na lu mu waroon a wax démb loo xam ne li ma ko jiitu ne ko lii ngay wax moo tax waxu ko. ah président du la déglu. bilaay neen du sax si daan télé. bilaay ci Facebook bi la dëkk. ah non. booy yi di wax laa koy wax. Massicou giñ ko tudd tey sax yëg na ko. non. yëg na ko. non. booy yi koy bind tudd Massicou. non. bilaay yëg na ko. non dama lay non xaaral dama lay wax rek. tey xam nga booy yi. ñu avance ak non bàyyi loolu day mel ne lu garaaw la. dama ne xam nga booy yi tey dañu xëy di bind Massicou. non mais buñ ko rafetlu rek xaaral rek. dama lay di wax ne. loolu sax laa wax. boo demoon moom yëg na ko. mais dañ koy ñaawlu loolu du lu rafet. non man du ma ko wax. oui dañ koy ñaawlu te dañuy condamner aussi ñu koy wax. ah non oui ñu continuer non oui man non Massicou mooy la. oui non buñ kii parce que c'est quand même question de xool bu nu kenn xoqatal. non du tout. non dama ne xaaral amul sax ku ñu mën a xoqatal yoo xam nga loolu amul man ku ñu mën a xoqatal mais doo nga daara bu comprendre. oui règle démocratie la. oui gis nga ànd na ma ak Macky Sall. opposé wu ko 2019. di toog fii ci télé bi. ba 2024 mu ñaanal ñu dem yoonam. musuma am plainte bu jóge ci ñoom. c'est vrai. musuma def diffusion fausse nouvelle. musuñ ma porter plainte diffamation ci nguuru Macky Sall gépp. kon donc man xam naa nan la ñuy communiquer. ak président de la République. d'accord xaaral gis nga xam naa nan la ñuy waxee. oui gis nga ñoom dañuy jaawale. wax bu la arrangé wul ak wax bu teggiinuwul. dañ ñëw ci loolu. man loolu xam naa ci liberté d'expression ak li nga xamante ni Massicou dara nekku ci. oui bu mu neex sénégalais bu mu neex. d'accord nga ne Massicou. waaw d'accord. Macky Sall tudde nañ ko soxna Batoor. d'accord mais kenn Abdou Diouf tudde nañ ko fi madame Moulin Bocé Foras. d'accord. Senghor xoolal da xaaral dafa am lu am solo taxawal rek. li ëpp solo mi ngi ñëw. pardon foofu. oui gis nga Senghor. amul surnom. xam nga lu tax. amul woon opposant benn parti unique moo fi nekkoon. kenn opposé wu ko moo tax amul surnom. Abdoulaye Wade mais depuis ñu tijji carte gi. oui ku mu neex nga ñëw nekk ci géopolitique bi. pour président bu ne am nga fi surnom. dëgg la ñëpp am surnom. ku fi ak bi mu jox waa coalition politique bi bokkul. comment ça. moom moo mel noonu. ah waaw président. loolu doy na waar de. waaw oui moo nekk nit koo xam ne man damay ñaan toujours ci yàlla na yàlla wan ñu Diomaye bañ xam ko xam li ci xolam ak li ci xelam ak lan mooy ay pexeem parce que nit la koo xam ne même ñi yaakaar ne xam nañ ko xamuñu ko moom nit ku mel noonu la. Diomaye moom ngay gis day dugg ci jàkka ji. nga koy gis mu xabdu nga gis ko ci beneen julli mu saddulu xam nga loolu moom diine ju xoromu la. Diomaye mooy bind benn texte. oui code ne ku nekk président de la République amul droit nekk chef de parti fenn. loolu araam na. loi yooyu bi ñu koy càmbar ci commission yi. moom mi ngi defar coalition fas yéene nekk président coalition ba di doxal. xam nga loolu ñaari contradiction bu ko jàllee keneen ku nekk président de la République dootu jiite di parti. mais moom nan lay waxee ne loolu dañ koy tere ci Sénégal ba noppi moment bi mu koy bind moom mi ngi nekk ci maanaam tabax ab coalition nga xam ne lii da koy tere ba noppi moom moo koy ñëw di ko defaat
loolu mooy Diomaye mooy ñëw nekk président de la République ba noppi nekk chef de l'opposition en même temps Diomaye mii ngay gis fii ne ay ñoom Madiambal ay ñoom Thierno Ndomba ay Amadou Ba ay Aïssata Tall Sall ñooñu lay fréquenté ñooñu lay waxal guddeeg bëccëg ñoom lay nasal ndool ak di nocceewoon ak ñoom en même temps. da nga ci am loolu leer ci lu wér. président de la République boo xam ne yow opposition bi la war a opposé wu. oui yow ñooy sa xarit ñoom ngay àndal te yow yaay président mas nga gis loolu mooy ñaari nit mas nga gis démb dégg nga président dal ci kaw opposition bi benn yoon masoo ko gis mas nga gis membre FDR mooy kuréelu politique gi fi gën a rëy benn baat bu jógee ci ñoom jëm ci président de la République. ok yu bëri sax. benn musta am. benn membre FDR buy attaqué Diomaye amul président Sonko la ñuy attaqué Diomaye nit ku yéeme la mi ngi fii di opposé wu nekk chef de l'opposition nekkaat fii nekk ci pouvoir bi. loolu nan la mënee nekk. waaw mooy dafay def ci kaw di def ci suuf moment bi ñuy opposé wu. mais ci moment bi ñuy opposé avis honorable nee na la oui maa ngi ànd ak yéen di battre. oui mais nee na la maa ngi doon wax ak Amadou Sall ci lu kenn yëgul. loolu mooy Diomaye amul lenn lu muy def lu dul mi ngi def contraire bi mi ngi bokk Pastef ne Pastef laa bokk di ko réclamer ba naan parti bi da koo bëgg daa war a defaru. en même temps mi ngi Mimi Touré di tabax beneen coalition. ñaari jëmm la boo xam ne kenn ku ci nekk kii day def lii kii di def contraire bi ñaari boobu mu nekk ñaari jëmm. oui loolu moo andi tey mu wax assemblée baax na dem fee ne bon na. mais lan moo tax rendre woo leen public avis bi nga xamante ni moom moo ko joxe bi avis bu favorable pour. votre défense. xam nga man loolu am naa ko. oui mais daf ma wóorul ba xam document bu ni ñu koy wax. confidentiel la. wala am nañ droit publier ko. awma ci ndigal moo tax mosuma ko dugal. waaye man am naa ko mi ngi nii suma téléphone moom tontoom. assemblée nationale. ci lu wér. ñun nag parce que assemblée dama lay laaj Pape Matar ndax mën nañoo sukkandiku ci kuy def conférence de presse. c'est que ñun léeg-léeg la tax waxtaan bi du neex maanaam dañuy delluwaat ginnaaw parce que buñ nekkee ci benn mbir di koy commenter ñu bëgg a jël ay waxi démb indi ko bu nekkutoon Ousmane Sonko lii bu nekkutoon Ousmane Sonko loolu la xamoon Ousmane Sonko xamoon na ne mbir mi bu fekkoon dañ ko focaliser wu ci jëmmam rek mbir mi ba léegi la fi nekkoon moo fi continuer di nekk mais kon la tax maanaam Ousmane Sonko dañu ànd ak moom ci côté bii duñu ànd ak moom ci côté bee loolu man ba léegi dama ko mënta d'accord Ousmane Sonko ay at ci ginnaaw du wax nit di cee teg baat loolu dëgg gu wér péng la gu nit ñëpp gis teg ci seen bët mais bu fekkoon Ousmane Sonko dafa sukkandiku ca pouvoir boobu rek ba ne bu nekkul man du nekk keneen kon moom ci jëm boppam moom Ousmane Sonko ci jëm boppam dañuy continuer di koy noot di ñu nootaale ñun ñii mais mbir mi man dama yaakaar ne nit ñi dañ dul demee suñu xel mbir mi groupe la groupe du kenn nit du Ousmane Sonko kese léegi groupe bi nii ñu fondé mu commencé ko ci 2014 ba 2024 ñu ñëw juróomi at yi nar ko yàq juróomi at yi nu mu ko nar a yàqee mooy dañuy xaajale diggante Sonko ak Diomaye ci Diomaye toog wax lu leer nañ Ousmane Sonko génn wax lu leer nañ nit ñi bëgg faa indi wax yoo xamante ni ñoom ñoo ko xalaatal seen bopp wala Diomaye day wax aw fii ñu xalaate ne nii la bëgg a waxee Sonko wax aw fii ñu xalaate ne nii la bëgg a waxee déedéet man la ma waxoon laay continuer di wax Diomaye fii ak 2029 bu Pastef nekkul ci ginnaaw mun fii liggéey lu ko falaat 2029 yaakaar ko ci ay carte loolu man loolu laa continuer woon di wax ba léegi mais juróomi at yii nii ñu nekk nii mënuñoo fexe ba Diomaye nekkul président loolu nag li ci intérêt réew mi mooy ñu gunge ko ba juróomi at yi mat juróomi at yi bu matee bu fekkee dafa demaat laajaat baatam sénégalais yi ñooy xool ndax li mu fi def doy na ko wala doyu leen mais dafa am loo xamante ni nañ koy xalaat cim xel dafa neexul Diomaye kilifa la nañuy doxalanteeg moom jëfi kilifa mais lii ñuy def nii ëllëg ak ci biir day daalaat ci kaw Ousmane Sonko bu fekkee Ousmane Sonko mooy nekk président rek président boo xamante ni amul benn protection lu nit yëkkati teg ci kawam lu nit yëkkati teg ci kawam déedéet Ousmane Sonko mii leaderu nit ñi yaakaar naa ne yéena nit ñi ci côté bu bari mbir doo ko xeexe ak xët-xët doo ko xeexe ak émotion mbir moo gis xel nga ciy demee xel te man dama jàpp ne Diomaye
képp kuy déglu ay wax boobu xawma nag koo xam ne day déglu ngir bañ a dégg wala déglu ngir tontu li mu wax dem lu daal xelu nit ñi la man boog lu dal sama xel la Ousmane Sonko it la ma ko daan dégg mi wax loolu ca laay jàpp Diomaye bis bu demee ba gis ne doyatuma ko na ma fi jële teg fi keneen Diomaye loolu la wax biig Diomaye ne boo yéegee ci kaw yaayi Sonko nga fa Ousmane nga fa man Diomaye ci départ wax ji dama ko mere woon parce que day mel ni daf doon ignorer tudd Ousmane Sonko parce que mooy logique bu mu nekk rek bëggul ñu personnaliser mbir mi mais bi mu demee ba ci biir boo ko ci nit ki laajee leeral len lu nekk da nga koy leeral pour nit ñi xam mais Diomaye man jàpp ma ne day wax ngir ne man nii laa toll wala lii la parce que Diomaye pouvoir bi mu am nii moo ëpp pouvoir bi mu amoon ci Pastef président moo mag nekk secrétaire Pastef mais dafay laaj mbir mi am na fu muy toll da ngay leeral lu bari nit ñi xam peut-être nag nit ñi mën nañ ma jàppee pour Diomaye wala mais dama ne la laa la wax muy Sonko muy Diomaye amul kenn koo xamante ne nii jël naa mbir mi rek teg ko ci yow ne budul yow du baax mukk man wax naa 2029 mbir yi bu baaxut ci ñoom ñaar ñëpp lay dal ci bu fekkee sama côté bu baaxut ci ñoom ñaar ñëpp lay dal Ousmane Sonko mi ngi ci biir Diomaye mi ngi ci biir Diomaye moo jiite Ousmane Sonko topp ci moom ka nekk assemblée nationale Ousmane Sonko moo ko teg kon Ousmane Sonko responsabilité am dafay engagé wu entière léegi nag loolu le fait que ñu bañ a yàqal Ousmane Sonko mooy nañ ànd ak Diomaye gunge ko ba mandat bi jeex bu dee dañ koy falaat xayrum bu fekkee falaatuñ ko ñu fal Ousmane Sonko wala keneen ku fi yàlla teg mais réew moo xamante ni loo wax xanaa da ngeen bëgg Diomaye ñëw ne Ousmane Sonko sama sëriñ mooy sama baay lépp lu mu def xayrum Diomaye doo waxee noonu. Baye Lahat maa ngi lay ziar di ziar waa ABK TV yëpp te message day mel ni maa ngi koy door a déglu nii Baye Lahat day man de ci waxi Diomaye jii nii peut-être mën naa ci wuteeg ñu bari gis-gis waaye man wax ji dama ci gis nit koo xamante ni ku mat la nit koo xamante ni ku xam fi muy teg tànkam la nit koo xamante ni ku xam liñ ko dénk la ku ko mate it mate gi weesuwut ne kilifa da nga war di muñ lu bari te Diomaye am na lu ko metti loo xamante ni mu wax ko ñu ñàkk koo wax moo ci yem sénégalais yi moom xaw ma lan lañ mënut mais jàngat ay wax mën nañ ko Diomaye le fait que mu nekk ak Ousmane Sonko ci même gouvernement nekk njiitu réew mi ba pare am ay ministre ak ay DG yu génn di wax Sonko 2029 loolu métti na Diomaye ñun ñëpp dañ koy déggee ci ay waxam métti na ko mais loolu lu mu koy métti terewut mi nga am confiance Ousmane Sonko dégg ko premier ministre ba léegi man de Abdoul Ahad Diomaye yenn yi muy nekk di fàttaliku ci am xelam am na ñoo xamante ne nii wallaahi bu doon ñoom fàtte nañ loolu bu yàgg comme li nga wax nii ne maanaam presque dafa bàyyi parti bi non bàyyiwul parti bi de man ni ma gisee ne mooy bàyyiwul parti bi mooy am na lu muy sóoraale ca kanam la muy sóoraale ca kanam mooy li mu wax dem ne waa Pastef ñoo nar a yàq Pastef waa Pastef ak mandat bu Diomaye bi réussite bu mu mënti am moom wax na ko dem réussite bu mu mënti am 2029 Sonko la ñuy wax ne mooy dem léegi Sonko mooy président bu parti Pastef bu demee ci Pastef Diomaye ala kulli aale ni mu waxee ñëpp dégg nañ ne Diomaye dafa bëgg deuxième mandat loolu moom ku nekk xam nañ ko mais loolu du déli ci moom du déli ci Ousmane Sonko ni mu amee liberté wu xëcc pour nekk candidat 2029 Diomaye liberté boobu la am parce que ñoom ñëpp ay sénégalais lañ léegi Diomaye xam na ne fii ak 2029 bu fekkoon Ousmane Sonko dafay nekk candidat yi ci turu Pastef la koy nekkee Diomaye looloo tax muy nekk di logal coalition bee ba léegi mais Diomaye li mu waxee yàlla seeri na ni man de mënu ma koo génne ci Pastef génnewu ma ko ci Pastef keneen it noonu parce que li ci biir ñun duñ ko xam Pastef dafa am ay règlement intérieur yi am na lu mu wax moom ci ña ko doon bind ca la bokk maanaam nekku dañoo war a toog tay ne Ousmane Sonko moo war a nekk candidat wu Pastef par force déedéet loolu base bi moo koy décider buñ fekkoon day amit jàpp naa ne tey jii boo doon def sondage ci kan moo war a nekk candidat wu Pastef Sonko lay nekk loolu dama koy d'accord naa ko beneen bi ci des mooy Pape Alé Niang laaj na ko ndax da ngeen am pacte boo xamante ni da ngeen ko tënkoon yow ak Sonko protocole boo xamante ni da ngeen ko seexoon mu ne ko noonu loolu sax nekkul respect Ousmane Sonko daf ñu jaay Diomaye ne Diomaye moo ko gën a jub lépp lu nekk ci moom mi ngi ci man ma gis lu mel noonu
kon léegi kooku 5 ans yi bu fekkee 5 ans la fi nekk jóge fi bokk te Diomaye loolu nekkut ci xelam nañ ko gunge. Oh my God.